الحمد لله رب العالمين. وصل اللهم وسلم على عبدك ونبيك ورسولك سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi nuyu mbokki jullit yépp di nuyu mbokki taalibe yi di fas yéene yëkkati yenn ci ay kàddu yoo xam ne daa jëm ci njëriñal koor. ñu ñaan ñun ñi koy yëkkati ñu jëfee ko tam doon njëriñ ci ñun, di ko ñaanal képp koo xam ne jot na dégg kàddu yi. koor dañuy njëkk a wax lu muy tekki ba noppi, mooy li arab tuddee as-sawmu wala as-siyaam, muy koor. wax lenn ci ay njëriñam. as-sawmu muy koor, arab di ko tuddee, li muy tekki bu fekkee da nga topp baat bi di xool li muy tekki, mu ngi tekki gàttañlu mooy téye sa bopp. téye sa bopp ci loo war a def wala loo war a wax wala loo war a def, nga téye sa bopp ba doo ko wax mbaa doo ko def, loolu la koor di tekki, muy baatu sawmu. bu ñu waxee nag koor ci sharia, mooy ci diina, koorkat mooy nga bàyyi lekk, mooy nga bàyyi naan, mooy nga bàyyi jaxasoog jigéen ak ya nga xam ne moom la àndal yàlla ak yonentam tere ñu ko, nga bàyyi ko te yàlla rek tax. nga def ko nag ci diggante faa ñuy jullee fajar ba faa ñuy jullee timis. lii mooy koor ci sharia. su ko defee nag ay njëriñam jëm na ci ñetti xaaj. xaaj bu njëkk bi dafa jëm ci xolu doomu aadama bi ak ruuxam. xaaju ñaareel bi ci diggante jaam bi ak moromi jaamam. xaaju ñetteel bi jëm ci jëmmi jaam bi. li nga xam ne moo jëm ci xolu doomu aadama bi jëm ci ruuxam, mooy li alxuraan yëkkati ne kutiba alaykum as-siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. yàlla nee na kat koor kat dama ko farataal ci yéen ni ma ko farataale woon ca ña jiitu woon, mooy xeet yi njëkk dañ daan woor. yéen it dama ko def farata ci yéen, waaye la ma ca jublu mooy laallakum tattaquun, mooy ngeen mën a ragal. ngeen ragal fa la yem. ragal gi nag ragal yàlla la, dara gënu ceeyee ragal yàlla, waaye ragal gi moom lépp ngi ci biir, lu yàlla bëggul ku ko laal. macha allah. loola day ponki jaamu la. ragal yàlla day dundal ngëm, day feeñal fonk yàlla, day feeñal fonk diina, ba pare day laabal xol, ba pare di jural jaam bi njëriñ. dana tinki ruuxam yóbbu ko ci asamaaw, mu xamee ca gisee ca mbootu suñu borom yi. taqwa day def loolu, te xiif màndarga la ci taqwa, xiif te yàlla tax. kon loola moom la ci borom bi njëkk a jublu, mooy ngir ngeen ragal yàlla. loola mooy lu jëm ci wàllu ruux. lu jëm ci wàllu diggante jaam bi ak moromi jaamam, mooy kat koor dana tax bëggante, dana tax nekk benn ci jaam yi, dana tax maandute, dana tax yéwénoo, dana tax maslaa. ndax bëggante gi boo xoolee bu koor ñëwee, nit ñi kat seen tàngoor yi day xaw a wàññeeku, jéggalante gi day gën a yokk, te loola dana waral bëggante, loola dana waral nekk benn. kon koor lu am solo la. te bëggante bu amul jàmm du am ci àddina, te koor ci liy sabab bëggante ci jaam yi ci la bokk. dana tax nekk benn. ñi bokk kër danañ nekk benn te koor rek tax. baal ma àq baal naa la ca la tàmbalee. waa koñ bi noonu, waa dëkk ba noona, ak lekk yi ñuy jël di ko maye ak di ko yóbbu ak di ko séddale dana waral nekk benn. koor yi dana tax maandute,
ndax dana am koo xam ne bu koor ñëwee lum saay-saay dana teggi tànkam ba yenn yi dootu ko def ba koor gi jàll. mu sax nag mooy li gën, waaye loolu yëpp koor dana ko may nit ki, dana ko may jaam yi. koor it dana tax saraxe gi gën a bari te gën a yomb. ñi amul dara ñu gën leen mën dimbale, ndax ñi woor bu ñuy wooraale seen xol yërmande def ci tàbbiwaale, moo tax xiif lu am solo la. yërmande def ci tàbbiwaale, yërmande googu nag mooy waral yarute gi ak bëggante gi, mooy waral it dimbalante gi ci jaam yi. lii daa bokk ci njëriñal koor jóge ci jaam bi jëm ci moromi jaamam. bokk na ci njëriñal koor mooy li nga xam ne nag nit ki képp la, muy jëm ci jëmmam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne suumu tasixu, woor leen te wér, ku woor wér. te loola mboolem ñi am xam-xam nangu nañ ko, mboolem ñiy gëstu ci liy faj doomu aadama nangu nañ loola, gëm nañ ko it nag. ku woor bëri na lu muy fekk ci sa biir dana ko génne ba mu seet wecc. bëri na lu ca yàggoon bu génnul lépp dana génnee genn wàll ga, moo tax it boo saxalee koor ga sax mën naa dem ba génnee la ca des. loola koor dana koy def. kon yàlla mi ñu ko digal du cuune, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ñu ko digal du cuune, loola ay njëriñ yu rëy a rëy ñoo ci ne. yàlla xam lam digle jaare ko ci yonentam. kon ku woor wér, te loola ñiy woor ñoo koy gën a yëgal seen bopp. kon lii ci njëriñal koor la. bokk na ci njëriñ ji nga xam dana ko defal nit ki ci boppam ba tey, mooy li ñuy tuddee autodiscipline. mooy nit koo xam ne da nga yaru da nga yar sa bopp. ndax xiif dana la téye ci yu baree bari ba dootoo ko tal, ndax boo xiifee doo tale yuuxu, doo tale xeex ak ki xuloo, li ci ëpp boo xiifee doo ko tal. dafa am daal yarute gu muy defaale ci yow. moo tax koor buñ ko doon xool dañ naan ñiy jaay produit ci mbedd yi ak ci magasin yi di def promotion bu yenn jamono ñëwee, jamono ji nga xam ne ci yàllay promotion àjjanaam ak ngërëmam, jamono ak yërmandeem, jamono jooju mooy weeru koor. kon nag promotion la, ku yóbbu góorgóorlu ci promotion bi, sàkkoo ci ngërëmal yàlla. bokk na ci njëriñal koor lu mat a bàyyi xel mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne gént na, nee na kenn ci xeetam bi ca yowmal xiyaam muy dem mar naan lool di wuti fu mu naan, fu mu dem rek ñu dàq ko, bañ ñu ne ko gestul sa koor ga, ne koor ga nga daan koor ma nga nale mu ngi ñëw andi la ndox moo naan. kon ñàkk woor wóorut. kon bokk na ci njëriñal koor, fa ngay xiifee, fa ngay fandee ca keroog bés penc, yàlla dana la xettali ba loola dootoo ko yëg. naka noona bokk na ci njëriñal koor, muy ci weeru koor ak budul moom, am na benn bunt boo xam ne dañ cay jaar ngir dugg biir aljanna. ku wóorul doo ca jaar, woorkat yi rek a cay jaar, te buñ ca jaaree ba jàll rek suñu borom day tëj bunt ba, keneen dootu ca jaar, moo xam ngay julli wala ngay saraxe, waaye dootoo ca jaar, woorkat yi rek a cay jaar. bunt boobu nag ñu ngi ko tuddee baabu rayyaan. rayyaan nag mooy tekki loo xam ne daal ni ki garab gu saq ba am ay fleur, loolu lay tekki. wala it danañ koy firee it mooy buntu naanukaay bi. mooy tey boo duggee ci ab restaurant, da nga fa fekk foo xam ne fa la ñuy denc lépp loo xam ne moom la ñuy naan, muy boisson yeeg yu sedd yeeg yu neex yi. bunt boobu nag noonu la tudd ar-rayyaan. yàlla sunu borom wax na ci làmmiñu yonentaam ne bépp jaamu goo xam ne ak jaam daal jaamu na ko, loola moo ko moom ba mu des koor. koor maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. kon lu yàlla moom boo ko koy jox war nga ko jox, te boo ko koy jox war naa rafet, war naa sell. yàlla nee na maa moom koor, maa koy fayal sama bopp. nee na ndax koor kat day dox diggante jaam yi ak bépp ñaawteef. diggante jaam bi ak bépp ñaawteef lay dox. koor day jëriñ loola, moo tax yàlla fonk koor. koor it yàlla nee na ci làmmiñu yonentaam, nee na képp ko woor bum di saaga, bum di xuloo, nee na bum di def benn ñàkk teggin, bum xeex. loolu yàlla moo ko dénk képp kuy koor.
nee na kat bu fekkee nit daa ñëw di la saaga ne ko man de damaa woor man de damaa woor bu nit ñëwee di xuloog yow ne ko man de damaa woor ne ko man de damaa woor boo ko waxul ci sa làmmiñ it wax ko ci sa xol bu nit ñëwee di la ñàkkee teggin ne ko man de damaa woor man de damaa woor ne xaddis bi daf ne nga wax ko ñaari yoon. naka noonu it bu nit ñëwee taxaw pour xeex ak yow taxaw pour bëgg laa dóor ne ko damaa woor man du ma yëkkati sama loxo jëm ci yow man damaa woor. lii yàlla moo ko dénku ay jaamam ci làmmiñal yonenteem sallallahu taala alayhi wa sallam ku woor du tooñ waaye buñ ko tooñee na jéggale, ku woor du saaga waaye buñ ko saagaa bu mu fayu, ku woor du yuuxu du xuloo waaye buñ koy ñëwee di xuloo moom na noppi, bu ko fekkee ci jotaay ba na génn dem yoonam. ku woor it du ñàkkee teggin kenn te buñ ko koy defit na ko muñ. ku woor du yëkkati ak loram jëm ci kenn di ko dóor te moom it buñ ko doon defit bu mu fayu te na fa jóge it nag, ndax kat fu jàmm di juddoo moo gën fu aw ay di juddoo. te nag kuy sàkku ngërëmal yàlla faw nga moytu ba mel ni ku ñàkk fayda waaye la ngay sàkku moo ko jar. kon ñu ngi ñaanal ñëpp tawféex ak taysiir ak saadatu daarayni. ñu ngi ñaan soobu ci koor gi ci jàmm, ñu ngi ñaan génn ci jàmm. yal nañu yàlla nangul koor gi. ñu ngi baal ñëpp àq, ñu ngi baalu ñëpp àq tey wax assalaamu aleykum wa rahmatullah.